الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سفر صلاة من ليس له كفوا أحد على نبي شبرو إن ملتهد فرحقت يا شفيعنا سند عليه تسليم مسلسل الفناد ربحي حب ربنا الهاد لوجه من ليس له كفوا أحد سفر صفا حياتي من لخيري سهبا بمن قلاني والمنالي وهبا فسوا بما يسيدني تفسيرا وبي يسر مالك البصيرا راد لي الباخي عدا قاصدين إلى سواي ولخير راسدين سفر صلاة وتسليم من الله سرمدان على خير مبوس أبانا بقرآن فلا أسوي اللسان بالمنتقى بدا علي سلام من شغ كل زمان ردا مدخل الجنات أبخي لساب من مهوت به ما ساءني منذ أزماني صلاة باخ كريم خاد لي كرما على نبي رسول سبق الإمام فعلى أبد المولى بغرمة من فاق الورى على بين الورى على ما رسولنا أحمد المختار فضله باق كريم به لي قلد الكرما سفر صفيت يا ملك القدوس يا جاري هم لي بحل وفيد نافي جاري فرحت قلبي يقص سكرا ومحمدة ممن له جدت بالجيران والدار رريد الجرد لا يغالد سقط وكل يدي تعمي عن كدار صلاة وتسليم من الله سرمدا على المنتقى خير البريات أحمدا فلاح ورضوان على سبيما بفضل الذي أفنى عنائي وأحمدا رديت عن الباقي الذي قاد لي بقاء وأردى بقطي أفضل الخلق أحمدا سفالي بقالي قاد دودا ونسرة وعلما وآدابا وللخير خبدا في نائب بكسر الفائق زعف منور وعندي كتاب الله والبشر أبدا رحيم ورحمن وباخ أجابني وباها بقتي مرداهم تأبدا سفر لي شهوري بالمشايا وأهوامي واهدي إلى الجنات بالله أخوامي فلا من الأكدار والفقر والغنى وبالمصطفى لله وجهت أقلامي رجوت انقياد الاسم لله وحده بخط الذي يحمى بي خير إسماني موسى ميجي خنا غبانغا كونغوري غلي ميجي خنا رسنغا كو غيري موسى ميجي خنا رسنغا كو غيري gile may kay xanaa aras nga ko giire ba nga tekkee sa am bi may gi fa njaare la bawal jak ba dootu noori ka joori ba nga tekkee sa am bi may gi fa jurbel cala mbaaxaan ñalaabe ak ñoxomboore ba nga fekkee ci réew mi góor ña nga seexal gétti nañ kaang ma jiituwan ak i foore tekki leen cooyi
tekki leen coori jox ko daal di ko jiital farijaal yëpp yem la Ahmadu doore jekki leen sambayaane nga ne gi awlaw amulam kem fa kay ba mbar ya di loore yow la yàllay damoo jagaw ñi fi jaaroon jile wax nag malaaka yëpp ko seere yow la yàllay damoo ca kaw ñi fi jaaroon jile wax nag malaaka yëpp ko seere ba nga salloo fi yow nillahi ba dem Ndar jàll gi del si réew mi dal di libéré Sénégal tuuti kon mu takk dogon yow ceddo yay rey tubaab yi jàpp di doore jërëjëf Xaadimu Rasuul ku dul yow bu dajeeg noon ba wan gëmam du fa góore jërëjëf Xaadimu Rasuul ku dul yow na ñëpp ne jërëjëf Xaadimu Rasuul jërëjëf Xaadimu Rasuul jërëjëf Xaadimu Rasuul jërëjëf Xaadimu Rasuul ku dul yow bu dajeeg noon ba wan gëmam du fa góore jërëjëf Xaadimu Rasuul ku dul yow bu dajeeg noon ba wan gëmam du fa góore Sénégal tuuti kon mu takk dogon yow ceddo yay rëy tubaab yi jàpp di doore baarakallaahu ñëpp suur nañu moo tax ma ne may gi xanaa gabang la ko soore ma ne baas nan lu rëy lu ñor li ñu am tey sunu waa ji xanaa gabang la ko soore moo tax ku màggali bisub tukkeem ba joor nga añ nga umra am nga yool ba sama xaybati ya anna Allah aradan anala min wajawal akuna safian li qawmi wa an akuna khadiman fi dawmi sababu xaybati ya anna Allah arada an anala min hujaha وأن أكون سافيا لقومي وأن أكون خادما في الدوم نينا لا يلا دفلون كلمة في دهره دفلكو إبراهيم با يلا بور با فراتال تبسكي أكتم قريب مينكو غاي مبكي بخدمة الخديم للمخدوم fil bahri fardul en ila tanzim yàlla njëkku màggal gi barke Xaadimu Rasuul haajat qasaa'idi quluuba saalihiin mbokk mi ngir nga mën a ànd ak diwaanu Xasaayid TV saa su ne bësal sabone bu bësee sabone bul fàttee bës cloche bi mooy tax heure buñ dugalee vidéo nga mën cee jot boo liiree vidéo ba noppi nga daal di bës aimé waaye nag bul fàttee partager ndax loolooy tax nga mën a séddoo xéwal gi ak sa yeneen mbokki taalibe yi jërëjëf